Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. jinn ala ay yatu bi misli haza alquran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. nee na nit ñëpp ak jinne yëpp bu ñu dajaloo woon pour indi téere bu mel ni alquran du ñu mës a indi téere bu mel ni moom. yamul foofu de mu ne même su fekkoon ne nekkul ne ku nekk individuellement nga koy def mais ñun ñëpp ñoo jàppale woon te def ko collectivement walaw kaana baaduhum li baadin zahira. mu mel ni ñëpp xam ne loolu kenn mënu ko mu ne mais loolu dafa diis xaaral ma wàññi ko. qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. mu ne indi leen fukki saar xool leen saar bu mel ni suratul kawsar wala suratul ikhlas ni mu gàttee ñu ne la indi ci fukk yu mel ni saar yooyu ngeen woo képp ku ngeen xam ku dul yàlla. loolu jël na nit jël na jinne lépp loo mën a mobiliser ci ressource ak force pour mën a indi téere bu dul alxuraan mu ne nit ñi nañ ko def kenn mënu ko def. mu ne xaaral nag ma yombalal leen ko léegi nag ñu xool ba xam lii nii kàddu nit la wala du kàddu nit. wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin misli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. bu fekkee nag lii may indi da ngeen ciy werante naan kàddu yàlla am du kàddu yàlla waa léegi indi leen benn saar bu mel ni moom ba mu ko waxee ba léegi kenn mësu ko indi. kon ñu déparé ci ne téere bi amul melo waa loo xam ne nag benn la ci kaw suuf loo mën na bay sa aduna pour jot ci pour xam ko pour maîtriser ko xamal ne dara doy si. parce que bu ñuy wax jamaa wala ñuy wax or bépp objet bu am valeur mais